قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، الصلاة والسلام على القائل: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعلنا منه يا رب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجي سنتاد يالله سبحانه وتعالى يدفع التوفيق del soit fu jotaay ci bir neegu yàlla subhanahu wa ta'ala ci masjid Usman ibn Affan radiyallahu anhu ci guddi gaaw gu nekk. tey di sunu ñaareelu jotaay ci suratul hajj. jotaay bi wees demoon nañ ba am ci ñaari laaya, tey ñu war a tàmbalee ci ñetteelu laaya bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إنا خلقناكم إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى
وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون مكي آية يتي موي بندبي ذم متبع الشيطان يا الله سبحانه وتعالى آية دي مونتي ناني كيغا خامني toppkatu shaytaan la ki nga xam ne day dagge di xulu ak a dagg sante ci yàlla subhanahu wa taala te tegu ko ci benn xam-xam yàlla subhanahu wa taala mu ne wa min annaasi am na ci nit ñi man koo xam ne yu jaadilu day dagg sante di ak a xulu di dagge fillahi ci yàlla bi gayri ilmin ci lu dul xam-xam ay bi gayri ilmin saxiixin waaye kay dagg sant ci yàlla ci teg ko ci xam-xam ku bëgg a réeral aw nit lay daggeeg moom teg ko ci bi ilmin saxiix loolu moom ŋàññuñu ko waaye bi gayri ilmin saxiixin wa yattabiu muy topp kulla shaytaanin bépp shaytaan maridin bu fettirlu waaw kutiba alayhi yàlla mu ne atte nañ ci seytaane dogal nañ ci moom ne annahu li wérte wóor man tawallahu képp ku méngoog moom allié ak moom seytaan topp ko ca lam bëgg fa annahu wóor ne moom seytaan yudilluhu daf koy réeral wa yahdihi dana koy xëcci yóbbu ko wamat ko ila adabi sair ba dugal ko safara yaqulu taala damman liman kadaba bilbaathi wa ankara qudrata allahi ala ihyai almawta mucridan amma anzala allahu ala anbiyaihi muttabican fi qawlihi wa inkarihi wa kufrihi kulla shaytanin marid min alinsi waljin wa hada xaalu ahli albidca والضلال المعرضين عن الحق المتبعين للباطل يتركون ما أنزل الله على رسوله من الحق المبين ويتبعون أقوال رؤوس الضلالة الدعاة إلى البدعة بالأهواء والآراء يالله سبحانه وتعالى آية دي من شلال di ŋàññi ki nga xam ne dafay weddi dekk di weddi kattanu yàlla ci dekkal waaye du moyu lépp loo xam ne yàlla wàcce na ko ci ay yonentam dal di bàyyi fa loola topp shaytaan moo xam shaytaan nit la ak wala jinn shayaatin ins wal jinn ibnu kasir mu ne wa hada xaalu ahli lbidaa wa dalaali al muridin mu ne loolu mooy melokaanu ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa dañ fi bàyyi li yàlla wàcce mu leer nañ ci yonentam alayhi salaatu wassalaam ñëw andi seeni xuraafaat ak seeni yeneen yoo xam ne ñoo ko fent di ca dagge ci mbiru yàlla di sosal yàlla subhanahu wa taala du mooy dëgg ji nga xam ne dafa leer nañ loolu kooku foo ko fekk daa mel ni seytaane ko rëddal aw yoon mu jaar ca yoonu seytaan bàyyi yoonu yàlla la yàlla wax ne anna hada siraati mustaqiman fattabiu wala tattabiu subula fatafarraqa bikum an sabili ndax ku fi bàyyi yoonu yàlla rek topp ñàlli seytaan yaa ayuha alladina amanu la tattabiu xutuwaati seytaan yàlla tere nañu ko ndax seytaan ko topp mu réeral la moo tax yàlla mu ne ñooñu bi ñu fi bàyyee li yàlla wàcce ci ay yonentam rawatina suñu yonent alayhi salaatu wassalaam
lu muy mën a def rek mooy topp loo xam ne ak réer la fa maada baada alxaqi illa dalaal ginnaaw dëgg moom la fa nekk dara nekk fa lu dul réer rek waaw réer rek ginnaaw dëgg moom réer dong ku bàyyi dëgg soobu ci yoonu cànkute moo tax ñoom dañuy topp seytaane bi nga xam ne dafa fetteerlu seytaane bi nga xam ne yàlla moo dogal ci moom yaani li yàlla wax ne annahu li waa yàlla wax ne kutiba alayhi mujahid nee na yaani asheytaan yàlla dogal na ci seytaane ne annahu man tawallahu yaani kutiba alayhi kitabatan qadariyatan loo xam ne dogal la waaw ne képp ku topp seytaan rek mu riiral ko man tawallahu fa annahu yudillu te bu la réeralee kooku wa yahdihi ila adabi sair ay yudilluhu fi dunya wa yaquuduhu fi l axirati ila adabi sair daf koy réeral ci àdduna ndax yoon woom ko bijji jëmale yoon wo mooy yoonu safara moo tax bu ëllëgee rek ila adabi sair daf koy tàbbal li nga xam ne moom mooy safara iyadan billah kon topp seytaan yàlla subhanahu wa taala tere nañu ko ci alquran ci ayaat yu bare ci ayaat yu bari di wone ne seytaan moom day woo aw gaayam ña koy topp yóbbu leen ci li nga xam ne moom mooy safara bu ëllëgee ndax day dox seen diggante ak wéetal yàlla subhanahu wa taala seen diggante ak topp yàlla subhanahu wa taala boo demee ci suratu luqman yàlla wax na ko fa wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitabin munir waaw yàlla subhanahu wa taala wax na foofa ne ñi nga xam ne dañuy topp wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitabin munir wa ida qila lahum ittabicu ma anzala allah qalu bal nattabicu ma wajadna alayhi abaana awalaw kaana shaytaanu yadcuuhum ila adabi sair surat luqman ayat 20 ba 31 yàlla ne am na ci nit ñoo xam ne dañuy bàyyi li leer li yàlla wàcc mu leer di dagg sant ci loo xam ne du ak njub bëgg koo saxal te teguñ ko ci xam-xam teguñ ko ci njub teguñ ko ci téere bu leer bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir yi moom ku ko génn sànku nga mu ne soo leen waxee kaay leen ci li yàlla wàcce ida qila lahum ittabiu ma anzala allah kaay leen topp li yàlla wàcce ci yonente mu leer nañ ñu ne déedéet qaalu ñu ne bal nattabiu ma wajadna alayhi abaana suñuy maam ya kay la ñu fi bàyyi woon baaxi maam yaag ya fi maam yi rëddoon yooya la ñuy topp yani yàlla daf ne leen waaw awalaw kaana shaytaanu yad'uuhum ila adabi sair doonte seytaane daf leen di woo jëmee leen safara da ngeen koy topp ndax yoon woowu ku nga topp safara nga jëm awalaw kaana shaytaanu yad'uuhum ila adabi sair ñu ne ñoom nangu nañ moo tax bu ëllëgee iyadan billah safara la ñuy tàbbi ndax kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adabi sair kon loolu lu jara bàyyi xel la bu baax a baax a baax ba demee ci tafsiru adwaa'ul bayaan li Shinqiiti nee na aaya bi donte am na ñuy wax ne am na ci ñu wàccoon mu ne waaye aaya bi dafay lamboo képp koo xam ne mooy nga jubu yàlla subhanahu wa taala bàyyi fi dëgg topp ay waxi kilifa yoo xam ne ñoo sànk dañuy woote jëmee ci bidaa ak seeni bànneex ak seeni gis-gis mu ne kenn ku nekk lu tolloog la nga topp ñooña bi qadari ma faalahu min dalik lu tolloog noonu ngay am
ci mbugal bu ëllëgee ndax li anna al ibrata bi umumi al alfaaz la bi xusuusi al asbaab ay bu wàccee ci ñenn rek duñ ko yemale ca ñooña waaye képp ku demee seenu dewin gëm lañu gëmoon di jëf lañ doon jëf yaa nga aaya ba làmbaale na la Ashinqiti mu ne wa min al ayati addalla ala mujadalati alkuffari fi llahi bi gayri ilmin qawluhu taala awalam yara al insanu anna xalaqnaahu min nutfatin fa ida huwa xasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya xalqahu qala man yuxyi al-idaama wa hiya ramim. Ibnu Kasir mu ne bëri na ci aayaat yi wa min al ayaati daallati bëri na ci aay yu tegtal ñu weddi yàlla ni ñuy dagg sante ci mbiru yàlla di wax naan yàlla du dekkal ñi dee ku dee jeex na nangam ak nangam mu ne aay yooyu bëri na ci alquran bokk na ci li yàlla wax ne awalam yaral insaanu ca suratu yaasin waaye yow xanaa gisoo doomu aadama bi xanaa gisul ne awalam yaral insaan xanaa doomu nga gisul ne moom am naa ñun yàlla xalaqnaahu min nutfa ñoo ko bind ci toq man yi waaye dañ ko ci bindee it fa ida huwa xasimun mubin mu doon xuluwaatan bu rëy bu bir bu fës te xoolal ci li ko yàlla bind da ko yàlla waxee ne doomu aadama maa garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalak waaw lu la war ci sa borom bi ba nga di ko weddi nga xam ne moo la bind yemale la yemale say cër lan moo la war ci sa borom ba nga koy weddi fii mu ne awalam yara al insaanu anna xalaqnaahu min nutfa fa ida huwa xasimun mubin wa daraba lana mathalan mu ne mu ñuy jox ay misaal ñu ne Aas ibn Waa'il am ñu wax ñeneen dem ba ca armel yi ca bàmmeel ba dindi yax bu fënax ba ñëw ba ci kanam yonent bi daal di koy tas moo tañ ko de ko waaw danga yow Muhammad nee nga yàlla dana dekkal lii mooy wa daraba lana mathalan wa nasiya xalqa moom fàttali sax ne dañ ko bindoon fekk moom amutoon yàlla kee ko amutoon moom fàtte na bind gi bu njëkk ga xanaa ki bind njël bind ga kay delloowaat bu gën a yomb doon am ci yàlla mu wax na ko sax huwa ahwanu alayya yàlla moom dara gënta yomb ci moom sax waxin bu mu ngi dégg la yàlla moom lépp a yem ci moom innama amruhu ida arada shay'an an yaqul la kun fayakun kun fayakun dara jafewul ci moom waaye wa nasiya xalqa qaala man yuhyi al-idaam wa hiya ramim mu naan ana kay kuy dekkal yax bii wa hiya ramim te yax bi fënax na fënax nekk na suuf yàlla jox yonent bi toom nag qul yuhyiha alladi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli xalqin alim ki koy dekkal mooy ki ko bindoon ci njëlbeen mooy jox na bi kulli xalqin alim bind gépp la xam moom yàlla dara maanaa réeru ko ci ndax yàlla mu ne qad na'lamu ma tanqusu al-ardu minhum li suuf jël ci ñoom xam naa ko wala man suuf delloo li nga jëloon ci diw sàngam rek kon doomu aadama ku fetteru la ku mën a dàgge sant la moom doomu aadama yàlla wax na ko ci ayat yu bëree bëri bëri wa yujaadilu alladina kafaru bil baatili li yudxidu bihi alxaq dañu indi seen neen fekk fi dëgg ne léegi faw danañ dagg sante ba saxal dëgg gi dàq neen ci te loolu mënta nekk loolu mënta nekk kon ayat yi bëri na lool ci alquran yàlla mu ne soo indi loolu bépp aaye dañuy dagg sante rek di weddi waaye duñ gëm ndax lu tax dañoo topp seytaan doonte xam ne ne seytaan sax da leen di réeral waaye dañ koy topp ndax wa man yattabi xutuwaati seytaan fa innahu ya'muru bil faxshaai wal munkar loolu Ibrahima doon tere baayam ne ko yaa abati inni axaafu an yamassaka adaabun min arrahman fa takuna li sheytaani waliya الشنقيطي واعلم أنه يفهم من دليل خطاب هذه الآية الكريمة أعني مفهوم مخالفتها أنه من يجادل بعلم على ضوء هدى كتاب منير
كهذا القرآن العظيم ليحق الحق ويبطل الباطل بتلك المجادلة الحسنة أن ذلك سائغ محمود لأن مفهوم قوله بغير علم أنه إذا كان بعلم ولا إذا كان بعلم فالأمر بخلاف ذلك. ابن كثير فإندي الشنقيطي دفا مفهوم المخالف بي يالا داف لي خامن داñuy dagga sante ci yalla ci luddul xam xam mu ne li ñuy déggé ci ay bi ci mafhum bo xamne mukhalaf la moy kon yàlla saxal ne ne képp kuy dagge sante ci mbiru yàlla ci dëgg teg ko ci alkitaab wa sunna mu ne loolu ngir maanaa feeñal dëgg fësal dëgg daq neen mu ne loolu de lu ñu sant la lu baax la boo gisee koo xam ne dafay bëgg a réeralaate di wax ci yàlla lu dul noonu daggeel ak moom jàmmarloo ak moom ci ay indi ay tegtal yoo xam ne dafa aju ci téere yàlla bi ak sunu yonent yàlla Muhammad ngir saxal dëgg dàq loola mu ne loolu la ñuy déggee ci kon képp kuy dagg ci loo xam ne dëgg la ngir fësal dëgg loolu day lu ñu sant la in kaana bi ilmin waaw maanaam bi ilmin saxiix mu ne walaysa fi dalika ibtibaau li sheytaan loolu topp sheytaane nekku ci na yàlla melalee kee dafa topp sheytaan wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilm wa yattabiu kulla sheytaanin marid muy déggin woo xam ne wu rafet la mu ne yàlla sax subhanahu wa taala saxal na loolu nee na udu ila sabili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wa jaadilhum billati hiya ahsan wooteel ci sa yoonu boroom teg ko ci xikma ak waaraate wu rafet boo dee bay dàgg sante nan ko defee nam gën a rafetee te mooy na nga indi ay adilla bu ca saagawante am bu ca xaste am waaye indil say preuve teg ko wa jaadilhum billati hiya ahsan wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati hiya ahsan mu ne ahlul kitaab su ngeen di daggee ñoom sax na ngeen ko def nam gën a rafetee moo tax ñaare kuy débat ba ñàkk ay argument rek la cay tege mooy ay xaste dugg ci vie privée nit ki di wax loo xam ne bokkul ak la taxoon ngay wax loolu nag shariatul islam yi da koy tere alxuraan dañu koy tere ndax su boo yaa ngi dugg bi gayri ilmi suwaa rek da ngay topp sheytaan waaye bu fekkee nag ci xam-xam nga ko teg su boobaa loolu yàlla subhaanahu wa taala moo ko santaane alfaxru razi wax na ci tafsiram wax ju am solo mu ne ci aaya bi mu ne hadihi al aya bi mafhumiha tadullu ala jawaasi almujadalati alxaqati li anna taxsis almujadalati maa adami alilmi biddalaili yadullu ala anna almuxaalafata maa alilmi jaizatun falmujadalatu albatilatu hiya almuraadu min qawlihi ما ضربوه لك إلا جدلا والمجادلة الحقة هي المراد من قوله وجادلهم بالتي أحسن من آية bi li ñu ciy déggee mooy day tegtale ne dagan na nit ki di xuloo ak a dagg sante ci loo xam ne dëgg la pour saxal dëgg mu ne loolu dagan la wuuteeg di ko def te tegoo ko ci li nga xam ne moom mooy xam-xam mu ne ndax ñaari yëpp yàlla dafa leen indi ci alquran yàlla dafa maa darabuhu laka illa jadala foofu mu ngay wax ñi nga xam ne la ñuy dagga sante xuloo teguñ ko ci benn preuve waaye fee mu ne wa jaadilu mu digle ko sax faraf wa jaadiluhum billati hiya ahsan wa jaadiluhum billati hiya ahsan kon kuy wax ci yàlla lu jëm ci mbiru yàlla da nga ko war a teg ci xam-xam bu leer waxuma sax mbir yàlla waaye mbir yëpp sax même mbiru adduna yi rek boo ci wax war na fekk nga maîtriser li ngay wax xam ko dagalut kon ci benn fànn nit ki di dagge ci loo xam ne teg ko ci xam-xam loolu tax kon nit ki war a yittewoo xam-xam ngir am solo gi mu am solo yàlla subhanahu wa taala ne dañ wax ne aaya bi mu ngi wàcc ci Nadr ibn al-Haaris yéeféer bu bon la woon waaw
yéeféer bu bon la woon di weddi yàlla di weddi dekki di weddi alquran di weddi di wax ci yàlla loo xam ne xamu ca dara waaye la ñu waxoon rek mooy aaya al ibratu bi umumi laf laa bi xusus sabab képp ku demee aw deminam ci biir nga bokk. yàlla subhanahu wa taala ne yaa ayuha nnaas yéen nit ñi mu indiwaat ñaareelu woote saaru yaa ayuha nnaas yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim la tàmbale woon mu ñëw fii nag di tontu ba tey ñi nga xam ne dañu weddi dekk mu indi dalailul ba'thi min xalqi l insani wan nabaat muy indi ay tegtal yu ne doomu aadama da dana dekk ni gàncax bi ni ñuy suulee fepp bi ci suuf mu jeeg mu sax toy xepp loolu tegtal la ci li nga xam ne mooy dekki yàlla ne yaa ayuha nnaas ay yéen nit ñi in kuntum su fekkee da ngeen a nekk fi raybin ci sikk sàkk minal baas ci dekk kaay ma wax leen fi ma leen jaarale ba ngeen ne léng naaral di weddi dekki waaw fi ma leen jaarale ba ngeen dem ba naw seen bopp ba jàpp ne yéen man ngeen a mujaadala ci mbiru yàlla te fàtte ngeen seen jaar-jaar démb moo tax ibnu kathir rahimahullah mu ne lamma dakara taala almuxaalifa lilbaathi almunkira lilmaad mu ne dakara taala addalila ala qudratihi taala ala almaadi bima yushahadu min badihi lilxalq mu ne bi yàlla waxee ñi nga xam ne dañuy weddi dekk ba pare daf leen indil ay tegtal yu wane ne moom yàlla ku am kàttan la ci mën a dekkal ci lu ñuy gis lu ñuy teg bët ci nim tàmbalee bind gi yàlla wax na wa laqad alimtumu nash'ata al ula wa laqad alimtumu nash'ata al ula sosu bu njëkk gi xam ngeen ko ku bëgg njaboot da ngay dem takki soxna ànd ak moom yàlla ci kàttanu yàlla sos ca doom ñëpp a xam na muy demee yàlla mu loolu xam ngeen ko de loolu moom kenn weerante wu ko li ngeen di weerante nag mooy dekk waaye kaay mu waxal leen fi ma jaar ak yéen in kuntum fi raybin min al-ba'th ay fi shakkin fi raybin ay fi shakkin min al-ba'th wa huwa al-ma'ad wa qiyam al-arwah su fekkee da ngeen a weddi dekk yëkkatiyaat jëmm yi ñu taxaw bu ëllëg yawmal qiyaam fa inna wóor na ñun yàlla xalaqnaakum ñoo leen bind min turaabin ci suuf ay aslu bar'ihi lakum min turaabin wa huwa alladi xuliqa minhu aadamu alayhi salaam man yàlla maa leen bind ci suuf ndax yàlla dañuy delloo cosaan ba aadama dong leen bind ci suuf aadama dong leen bind ci suuf moo tax bu ñuy wax bu yàlla wax ne maa leen bind ci suuf daf ñuy delloo ci suñu cosaan sunu maam aadama fa inna xalaqnaakum min turaab noonu leen mbir ñi suuf mu ngi ca namm suñu cosaan maanaam muy aadama alayhi salaam summa ginnaaw gi min nutfa topp ngeen jógee ci toq ma niyu summa jaala naslahu min sulalatin min maa'in mahin yàlla segg ca loola toq ma niyu boobu loo xam ne ca lay jël bind ci doomu aadama summa min nutfa ginnaaw gi ngeen jógee ci nutfa tatawuru nutfati wal janin fi rih maanaam évolution bi nga xam ne nutfa bi da koy am étape par étape yàlla tàmbali mu ne summa ginnaaw bu nekkee nutfa min alaqa nekk lumbu deret summa ginnaaw ga mit mudga mu nekk suuxu yàpp woo xam ne mel ni dañ koo sajji aw suuxu yàpp woo xam ne morsu yàpp woo xam ne ko dugal sa gémmiñ sajji ko ba mu xaw a nooy lu muy mudga wa dalika annahu ida staqarrat alnutfatu fi rihmi almar'ati makathat 40 yawman kadhalika yudaafu ilayhi ma yajtamiu ilayha yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu détaayal xamal ni nutfa bi ban diir lay am soog a ñëw nekk alaqa ban diir lay am soog a nekk mudga
ak ginnaaw mudga lan moo ca tegu yàlla subhanahu wa taala nutfa boobu saa yu jógee ci ku góor ki nga xam ne yàlla subhanahu wa taala wax na ko falyanzur al insanu mimma xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wattaraa'ib innahu ala raj'ihi la qaadir wax feneen hal ataa ala al insani xiinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna xalaqna al insana min nutfatin amshaaj loolu nutfa bi dafa am ndox moo xam ne ci góor lay jógee yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib lay génn bu dee góor min bayni sulbi bu dee jigéen a taraa'ib ci lay génn bu dee góor ci sulb ndigg lay génn bu dee jigéen ci taraa'ib lay génne ci dënn bi noonu jëm ca ween ya ñaari ndox yooyu ñooy daje ci ruuxu ku jigéen ki mu nekk nutfa am shaaj boo xam ne dafa jaxasoo dana fa nekk diiwu 40 jours transformé wu nekk alaqa lu mu deret nekkaat fa 40 jours yonent bi alayhi salaam waxee jógewaat fa nekk mudga nekk fa 40 jours boo boolee ñetti 40 yi mu may la 4 mois jox la 4 mois foofa nag la ruuxu soog a ñëw foofa la ruuxu di soog a ñëwee waaye yëpp muy am 40 yooyu yëpp amutoon li nga xam ne moom mooy ruux yooyu nag la yàlla détaillé fii fa innaa xalaqnaakum min turaab summa min nutfa summa min alaqa summa min mudga muxallaqa booy mudga nag mu nekk muxallaqa muxallaqa ay qit'atan min laxmin laa shakla fiiha wala taxtiita loolu mooy mudga bi summa yashracu fi tashkiil wa taxtiit fa yusawwaru minha ra'sun wa yadaani wa sadrun wa batnun wa faxidaani wa rijlaani wa saa'iru al-a'daa subhaanallah bu àggee mudga nag ci lay tàmbali nag yàlla tàmbali nag di ko tashkiil di ko jëmmal nag di génne cër yi di génne plan bi dal di génne bopp génne loxo génne dënn génne biir génne ñaari lupp yi ñaari tànk yi génne cër yëpp ba mat bu dee ku yàlla dogal ne day mat la ndax am na ñoo xam ne duñ mat waaye lu ëpp day mat nii la yàlla subhanahu wa taala yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min baadi xalq fi zulumatin salaas yàlla mu ne maa leen bind yàllaa leen bind ci seen biiru yaay yi xalqan min baadi xalq mooy étape yi fi zulumatin salaas ñetti lëndëm yooyu mooy yan lëndëmu biir bi lëndëmu buutitu njurut bi waaye lëndëmu lii lëmas xale bi xane buy juddu de day génnaale ànd bi loolu mooy fi zulumatin salaas yàlla ki la bind nag ci ñetti lëndëm yooyu kenn fekkee wut kenn participé wut ci sa bind kenn ñëw fa ne moo lay sàmm ba dara du la laal waaye yàlla mi la sàmm foofu ba génne war nga koo doyloo bàyyee ko càmm googu mu sàmm la wala fi ngay dugg ci yeneen yoo xam ne yu la shariatul islaamiya tere la yàlla mi la sàmm foofu ba génnit ba nga génn summa sabila yassara yombal génn bi nga génn yàlla moom it war nga ko jox cir ba doo ko yemale kenn doo ko bokkaale kenn war nga ko nangul waroo ko bañal ndax fi mu jaar ak yow moo tax léeg-léeg doomu aadama rek fi mu jaar ak yow dana tax nga jox ko benn cër bi ba doo ko bañal yenn yi diw koy wax dëgg yàlla li ma def loolu fi mu jaar ak man wala nangama wa kayfa sa borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo jaar ak yow fii sa yaay yëgul sa ndey yëgul ba keroog ngay génn kon kooku mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaalu
jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. yàlla subhanahu wa taala yu mel noonu wax na ko ci yeneen i aayaat di ko fa leeral moom yàlla subhanahu wa taala. boo demee ci suratul Gaafiri yàlla subhanahu wa taala mu fay wax ju mel nii. dafa niroog aay bi lool donte am na yu xaw a wuti tuuti. yàlla ne huwa alladi xalaqakum min turaab summa min nutfa summa min alaqa summa yuxrijukum fee amul summa min mudga fii amu ko fële am na ko fii summa min alaqa la yem summa yuxrijukum tiflan summa li tablugu ashuddakum summa li takunu shuyuuxa wa minkum man yutawaffa min qablu wa li tablugu ajalan musamma wa laallakum taaqiluun. est-ce que yàlla mu ne moo leen bind ci suuf ginnaaw gi ngeen jógee ci nutfa dem ci alaqa mu génne leen ngeen doon ay liir xale yu ndaw mu may leen ba ngeen jot seen kattan màgg ba jot sa kattan waaw hatta ida balaga ashudda wa balaga 40 sana doole foofu la nit ki àggee amee ñeent fukki at mu ngi nekk ci diggu dooleem lu ko paase nag tàmbali na di wàññeeku nag mu ne summa li takunu shuyuuxa moo tax ginnaaw gi ngeen doon nekk ay màggat wa minkum man yutawaffa min qablu am na ñoo xam ne dañu leen di faat lu jiitu ñuy àgg foofu wa li tablugu ajalan musamma ngir ñu àgg ca ab ba leen yàlla àppal saa yu ñu fa àggee rek daal di faatu. fii tamit lu mel noonu la fi borom bi subhanahu wa taala wax ginnaaw bi waxee muxallaqatin wa gayri muxallaqa mooy boo xam ne def nañ ko mu nekk bind gi di tàmbali nga xam ne bind bi tàmbali la ba ciri tàmbali yi mooy loolu mooy muxallaqa wa gayri muxallaqa mooy boo xam ne moom génneeguñ benn ciram ginnaaw gi tatawurul insaani min at-tufula ila shaykhuuxa ginnaaw gi bu matee nag yàlla mu ne summa ginnaaw ga nuxrijukum tiflan mu ngi roog aaya bi ñu doon wax léegi ñu génne leen ngeen doon ay xale ay daifan fi badanihi wa sam'ihi wa basarihi wa xawaasihi wa batshihi wa aqli xale bu juddoo lu muy man ne ku néew doole ci yaramam néew doole ci ak déggam ñu ci dégg sax wa ràññee ci bëtam ci ay cëram ci xelam waaye ginnaaw gi nag summa yu'tihi llahu alquwa shay'an fa shay'an wa yulattifu bihi wa yuhanninu alayhi walidayhi fi aanaa'i layli wa atraafi nnahaar yàlla di ko jox kàttan nag ndànk par ndànk waaw ndànk par ndànk muy jot dinaa moom kat léegi mën naa toog wala xàmme na ne kat mu ngi tàmbalee dégg tàmbalee xàmme mën naa toog waaw mën naa jóg taxaw di yàng noonu mën naa tàmbalee dox ba mu yàgg muy daw ba mu yàgg mu jot kattanam ba di defal boppam lépp waaw bay mbëru nag di bàkku doomu aadama ak a mën a bàkku ak a gaaw a yëg boppam waaw tàmbalee bàkku waaye ci ndaw bi yëpp yaayam ay waajuram ñu ngi am ñeewant ci moom ndeysaan di ko toppatoo tax waajur kenn mënu koo fay mu dégg bëccëg yàlla mu ne summa ginnaaw gi li tablugu ngir ngeen jot ashuddakum seen kàttan summa li maanaam yàlla leen def li leen jox kàttan googu yëpp ngir lan ngir ngeen dem ba jot seen kàttan yatakaamalu alquwa wa yatazaayadu wa yasilu ila unfuwaani shabaab dem ba mat waxambaane dëgër neex a xool waaye yàlla mu ne am na ñu fa dul àgg de wa minkum am na ci yéen man koo xam ne yutawaffa ay fi xaali shabaabi day faatu ci ak ndawam am na ñoo xam ne sax bu ñu génn balaa ñoo mat la ñuy génn wa minkum man yutawaffa am na ñoo xam ne dañuy faatu ci ndaw wa minkum am na ci yéen man koo xam ne yuraddu dana nekk foofa màggat yu wax des na ko delloo ila ardalil umri gën kaa ñàkk solo dund
muy màgget boo xam ne dafa dem ba mënatuloo boppam dara lu mu def dañ ko defal ba mooy minkum man yuraddu ila ardalil umur yonent bi daan ñaan yàlla bañ ko àggale fii ku ne na ko ñaan yàlla ndax coono la ila ardalil umur li kay laa ya'lamu min ba'di ilmin shay'an ngir mu dem ba nga xam ne dootul xamati dara ginnaaw bi nga xam ne nag xamoon na amoon na kàttan léegi dem na ba ñu ne mbir kat naax na wala meen bi kat moom fu mu ne xàmmeetul kenn doomam da koy nuyu sax ne ko kan la ka daw yaram wallaahi loo xam ne yaa ko wasin yaa ko ëmb wasin ko nampal ko yar ko toppatoo ko dem ba xàmmeetoo ko mbokk yi ëpp na ñàkk na solo ci ku jàpp ne moo maanaam kër la goo xam ne dañ fii sax am na solo ci ki nga xam ne xam na li tax yàlla indi ko fi waaw bu dañu ne adduna dafa ñàkk solo mooy ci ki xamut lan mooy adduna ci kooku la adduna ñàkk solo waaye ki xam li tax yàlla indi kooku adduna dafa am solo ci moom ndax ci lay liggéeyee lu ëllëgee maanaam la muy dundee ëllëg ci biir aljanna la ko yàlla di fayee biir aljanna fii la koy liggéeyee kon doomu aadama ndeysaan jaar-jaaram a ngi nii fi ko yàlla tàmbalee bind gi ci nutfa ba keroog di ko yàlla di ko dellu ila ardalil umuri li kay laa ya'lamu min ba'di ilmin shay'an moom la yàlla wax allahu alladi xalaqakum min daaf summa ja'ala min ba'di daafin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin daafan wa shayba yàlla mu ne yàlla moo leen bind ci daaf mooy summa yuxrijukum tiflan ñu néew doole summa li takunu summa li tabluxu ashuddakum mooy summa ja'ala min ba'di daafin quwwa nga dem ba am kattan waaye ginnaaw kattan gi lu ñëwaat summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fa mooy wa minkum man yuraddu ila ardalil umur nga dem ba néew doole tànk ya bañ na bët ye gisatut nopp ye maanaam déggatut subhanallah làmmiñ wa kalma na mu neexee woon léegi wàññeeku na dem na sax ba àgg ci xamatul dara mbokk yi lii de mooy jaar-jaar doomu aadama lu ko fi jar doomu aadama war naa xam boppam wa fi anfusikum afala tubsirun wa fi anfusikum afala tubsirun laa ilaha illa allah loolu mooy étape bi nga xam ne doomu aadama dana fa jaar waaye ñaan suñu boroom subhanahu wa taala ba ñu yóbbu ila ardalil umuri li kay laa ya'lama min ba'di ilmin shay'a mel ni xam naa insha allahu taala mel ni heure bi jot na yàlla subhanahu wa taala mu ngi joxe misaalun axar lil ba'thi min an nabaat parce que jox nañu benn ku doon weddi dekki boo xoolee étape yi rek dootoo weddi ci dekki dootoo ko weddi bu fekkee dëgg rek moo la ñor nag laa wax waaye beneen misaala ngi nii suufoo koŋ comme ni mel nii léegi tey rek amaana du mat weer wala weer yàlla xam asamaan wàcce ndox yàlla wàcce ndox bu jógee asamaan gàncax yi daal di sax suuf daal di yëngu funki gàncax gi daal di sax yàlla mu ne noonu laa leen di dekkale bu ëllëgee kon insha allahu taala beneen bind bi ñëw foofu la ñuy tàmbale mooy wa tara al arda haamida fa ida anzalna alayha al maa ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij yàlla yàlla defal dégg ak topp yàlla yàlla xiir ci boppam sunu feet bu mag bii ñu jëm yàlla nañ ca yegg yàlla yàlla yombalal borom kër yi la nga xam ne moom la ñu aajowoo ci bis ba ñii dem baytullaahil xaraam ñaan yàlla subhaanahu wa taala may leen xajjan mabruuran ñu dellu si waat si njaboot gi xam naa incha allah ajjuma bi ñëw dañ koy tëbal ndax li muy dajal moo tax incha allahu taala ba mu dellu si waat ma yàlla ñaan yàlla subhaanahu wa taala ñu fekkee ko hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما
من المشركين